jërë ngeen jëf baydu gamal gana mata yundu nañu yundu yëri xat mu njëkk freedom la mu ñu bindal mu di ndogal li dog kaaraange gi doon kaar njiital UDP di Ousseynou Dabo te ki ko dogal du kenn ku dul njiiti réew mi Adama Barrow li tax freedom lañu moo di gannaaw waxtaan ba ñu doon amal si baati réew bi es bi fa ñu ko doon amalee di si réew Nigeria la ñu doon waxtaanee di mbiri ñaari taami njiiti réew mi Adama Barrow bu ñu ne njiiti parti yëpp ànd nañu ci nangu nañu ko waaye Ousseynou Dabo képp rek dongo moo ko bañoon yéen kaay bi nañu moo tax njiitu réew mi Adama Barrow def na ko mbiri cappaate képp si boole na si boobu si la joxe ndigal ngir ñu jëlaat kaaraange gi ñu ko joxoon ngir mu aar ko moom ak njabootam standard jël kàddu gi jox ko Ousseynou Dabo mu yëy yàbbi si mbir mi di leeral mbir meeg ak ni mu demee ak ana lan moo waral seenu bañ bi leen kaay bi Ousseynou Dabo ne lépp lu nekk si biir baati réew bi bi ànd nañu ci nangu nañu ko waaye bépp coppite gu ñu ci amal balaa ñu koy nangu faw rek dañ leen di leeralal ba mu leer naññee ana lu ko waral ak lu ko sababa yéen kaay bi nañu Dabo kay lu mu yàkkul njiitu réew mi Adama Barrow rek da koo fàtte kàddu yu mel na xamee la ko yàkk ndax nee ne waa réew bi yëpp bëgg nañu baati réew bi es bi waaye soo gisee antuwul moo di njiiti réew mi si boppam fu laalu ko faydaalu ko Ousseynou Dabo ne njiiti réew mi Adama Barrow moo raw kakataar du wax dëgg mukk tey mu wax lii suba mu wax lale te nji dëgg nji lu man ji dëgg day wax dëgg te yàlla rek taxa nañu digg si standard dëgg ci foora ya bi leen kaay bi Alhaji Cissé nekk ab police moom la ñu joxañ baaramu tuuma ne moo song benn waay bu ñu naan Alhaji Tambadou dóor ko dóori métti ba mu jëlee fa gaañu métti foora ya nañu waaye atta nañu ko sa attekaay ba sa Banjul ba alamaan ku lu tollu si téeméeri junne dalasi ak juróom-ñaar fukk te dinañ am ñaari ati yàlla yoo xam ne dina ko tëdd ci kaso gi ba mu jeex tàkka lu ji wa jeexu jogu fa mbas mi jeexa ku fi jogo fi na bu ñu yaakaare ne tamit dana fi jeex si njeextalu at bi tamit ñoo ngi nax suñu bopp ndax jamono ju ñu tollu tàggatem bu lu tollu si téeméeri million doomu aadama ak fukk ak ñeent ñoo ko am si adduna wëngal këpp ñaari million doomu aadama yu tomb juróom ñeent fukk ak juróom ñoo ñàkk seeni bakkan si adduna wëngal këpp mu am juróom benn fukki million doomu aadama ak ñeent yu tomb juróom benn ñoom la ñu faj ba ñu wër cooci kàttalu yu baaw ko si docteur Michael Ryan mi nga xam ne moo nekk executive director bu WHOL emergency programme ñi mën koy jàngee si faatu ne doo ko yéene kaay biir voice ak chronicle jàngal mbir mi ba di ñu xamal ne sunu réew mu di réew Gambia amagum nañu lu toll si fanweeri junne ak juróom-ñaari si ay covax yoo xam ne mbootaay bi leen ko jegeleel moo di mbootaay bi nga xam ne moo taxaw si adduna wëngal këpp ngir dimbale réew yi loote ba ñu mën a am si ñàkk gi freedom nañu ñi njëkk a ñàkk moo di ñi nga xam ne ñoo di fajkat yi ak ñi nga xam ne seen at dafa kawe ak ñi nga xam ne seen wér géram dafa sooxe standard doolu ñu ci ne si bisi démb bëri këti talaata ñaari fan si weeru màcc atum ñaari junne ñaar fukk ak benn bi juróom-ñeenti waxtu si ngoon jotee dana amaat yeneen fanweeri junne doos ñàkk yoo xam ne danañu yegg soir si miim réew faatu ne doog nañu si booba Keba Diallo ak Touma Ndiaye ñoom dakkale gu ñu dàggasante ke giite ngaal gu ñu nekkee si kan moo war a jiite PPP mu di parti ki njëkk a jiite réew mi kooku mooy ndem si Yàlla Saa Dawda Kairaba Jawara